dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News kàdduy dànqaafu yi premier ministre Ousmane Sonko yëkkati démb ci assemblée nationale lañu yéenekaay yu bari xëy yegge yor bi ne diffusion de fausses nouvelles yi la fa naqarlu diffamation ak saaga yi ci ëttu tasukaay xibaar yi journal bi ne loolaa tax premier ministre Ousmane Sonko ne kenn dootu ca baale dara tolérance zéro la woote réew mi quotidien itam loola lañu yegge ne Ousmane Sonko dérive médiatique yi nee na dafa doy sëkk yéenekaay bi ne xamle na démb ci assemblée nationale nag ne léegi moom tolérance zéro lay doon maanaam ku jàdd yoon ñu rëq sa ndigg point actu ne moom kay jaxaat na ma sax la dig ñi nga xam ne ñooy ngàññ projet booba moom premier ministre Ousmane Sonko nee na ñi nga xam ne ñooy opposant yu mag yi tey yónni ñi leen di waxal ci ëttu tasukaay xibaar yi nañu xam ne bojo yooye ñuy yónni danañu régler seen kaa ñoom ponkal yi nag bu ñu ñemee nañu génn jàkkaarloog moom ñoom ñooña sax la Ousmane Sonko di sampal ndënd ca Vox Populi naan opposition bi xam nañu ma bu baax xam nañu itam ne ci wàllu politique moom kenn mënuma cee daan mu ne it booba lépp opposition patron la maanaam ay tappet yu mag la ñu toog di yónni ñu leen waxal nee na nag xamante nañoo ak moom bu baax a baax te it nee na xam na ne kenn ca ñoom yéenewul réew mi jàmm saa yu nu xëyee suba ba ngoon ña ngay ñaan ak di def ak wax loo xam ne dafa yënga réew mi tax ca le quotidien mu ne fi mu ne nag suñu politique pénale mooy tolérance zéro dootuñu baalati kenn ci wax lu dul dëgg waaye itam yàq der ak saaga Ousmane Sonko ne ba fii ñu ci toll nag musuma jàppalu kenn waaye jeex na tàkk dossier yii dinaa ci dugg te bu ma ci duggee ñépp xam ne dugg naa ci taxawal fi quotidien ne Sonko bande les muscles yéenekaay bi ne dànkaafu na presse bi di taskatu xibaar yi influenceurs yi ak opposants yi lu jëm ci wàllu régulation réseaux sociaux yi nag journal bi ne Ousmane Sonko daa mel ni fa Macky tegoon tànkam la koy bëgg a teg te formule booba Macky Sall yoroon ngir régulation réseaux sociaux yi yéenekaay baa ngay fàttali ni mujjut a dox Thierno Alassane Sall tontu ko ca booba lépp yéenekaay moom njiital République des valeurs mu ne Ousmane Sonko yittey askan wi daa jaar nii mu jaar ne Barthélémy Dias naan nos égos ne pèsent rien nanu fàtte sunu bopp te lijjanti askan wi Yoro Dia mi doonoon ministre ci jamonoy Macky Sall naan Ousmane Sonko lii ko dal mooy frustration refoulée maanaam dafa am yu bare yu ko naqari yu mu denc ca laas moom Ousmane Sonko mu naan ak lu ngeen mën a wax daal xam leen ne rek moom tolérance zéro ci la ñu jëm maanaam dootu ñu leen baalati lenn ci kàddu yi safaana yi ngeen di yëkkati critique ne Ousmane Sonko loola mu wax ci diffusion de fausses nouvelles naan tolérance zéro la ñu cay doxal dootu ñu baalati kenn loolaay dajji buntu yoo xam ni tëjuwul journal bi ne li mu fi wax démb yépp dara beesu ci ndax yoon waajal nay daan ngir ku def diffusion de fausses nouvelles kon jarut mu dikk naan ku ko def danañu la daan source a ni mu gisee Ousmane Sonko gannaaw kàddu yi mu yëkkati démb ci assemblée nationale mooy proc 3XL de la république ca boobaleb yéenekaay Ousmane Sonko naan système bi moom ba tey mi ngi fi ndax même agent yi ñoo fi nekk même haut fonctionnaire yi même magistrat yi mu ni kon état li mu tàmmoon di habitude yi ba tey ñoo ngi fi l'observateur ne démb kay Ousmane Sonko wax na lépp wax na ci coppiteñ bëgg a indi ci OFNAC wax ci projet beeg ni nu ko bëgg a muccale wax ci West African Energy ñetti téeméeri policier ak fukk ak ñaar yi ñu libéré gannaaw bi seen contrat jeexe waaye itam politique pénale bi kàdduy Ousmane Sonko yëkkati ci wàllu yoon sax wax ne léegi dossier judiciaire yi yépp dana ca dugal loxoom direct news loola la yittewoo samp aw laaj ne ministre de la justice garde des sceaux lan lay xaar ngir tekki ndombal tànkam gannaaw premier ministre wone na ne justice dootul doxeeti ci moom boppam ndax moom fas yéene na caa dugg ngir ñu rëq ndiggu képp koo xam ne yaa ngay wax naka sudul noonu jéeme ko rawatina ci kilifay réew mi le peuple quotidien ne waaye loola mu wax opposition bi tontu na ko ci tontu lu saf-sàpp journal bi yeggee ñu kàdduy Thierno Bocoum Mamadou Massalé ak Barthélémy Dias tontuk ñooña it fekkati nañu ko ci la Dakar waa Thierno Alassane Sall naan Ousmane Sonko dafay saaga xaste jiiñ nit loo xam ne amu ca benn firnde ba noppi daw débat bi Barthélémy Dias naan jot nañu fàtte sunu bopp jublu ci soxlay askan wi nga xam ni lépp urgence la ndax lépp a jàmp Massalé naan ko yow Sonko xamal ne sa xuuxalaata yooya ak sa nappe yooya du fi jàll ndax fii kenn ragalu la fi Badara Gadiaga feelu ko ne nous ne céderons pas à l'intimidation nee na nappaate geeg xuuxalaate gi du tax ñu deltu ginnaaw mukk Sud Quotidien ne Ousmane Sonko daal moom rëdd naw li ñam yéene kaay booba it yeggee ñu lim wax démb ci assemblée nationale jëm ci wàllu xëy wàllu justice wàllu diffamation ak mbiram lanceur d'alerte yi Vox Populi ne waaye kàddu yooya ba mu koy yëkkati ñu bari ci opposition bi teewee wuñu ko ndax dañu ko boycotté démb ci question d'actualité bi ko fa indi woon moom ak gouvernement wam Alioune Tine di càmbar ca boobale bi yéene kaay ñàkkatee opposition bi ca assemblée nationale mu ne boycott booba li muy màndargaal mooy yàqute gi am ci diggante opposition bi ak pouvoir bi Amadou Ba bu Pastef naan ñàkkatee boobale opposition nanu ko jàppee rupture contrat moral ndax la tax askan
askan wa fal leen moom la ñu defut. Simon Faye miñ doon toppee def diffusion de fausses nouvelles. Sud Quotidien gi yeneen yéenekaay di ñu xamal ne démb procureur libéré na ko def ko ci contrôle judiciaire. Maître Alioune Badara Fall avocat am ca la tribune naan li tax juge bi def ko ci contrôle judiciaire bañ koo yóbbu kaso mooy xam na ne Simon Faye mooma la ñu koy toppee defu ko. Abdou Nguer moom critique ak yeneen yéenekaay yéegal ñu ne mi ngi ci garde à vue gannaaw ba ñu ko convoqué démb ca section de recherche. Source A ne du moom képp la ñu convoqué woon ndax ñaari journaliste Source A TV it woowoon nañu leen waaye Abdou Nguer mooma la ñu ca tee. Journal bi ne diffusion de fausses nouvelles la ñu koy toppee. Maître El Hadj Diouf avocat wu journaliste yooyu ak Abdou Nguer ma ngay xamle ca booba lépp journal ne li tax ñu téye Abdou Nguer mooy ab compte TikTok boo xam ne dañu caa wax ne Abdou Nguer a ngay sàkku ñu def autopsie gannaaw génnuk àdduna njiital conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara. Maître El Hadj Diouf ne waaye li leer mooy bu demee ba janoog juge bi moom Abdou Nguer danañu ko bàyyi ndax li ñu koy toppee dara amu ci. ñeneen ñu tàmbalee topp mooy ñi ñu njortu ne dañoo taq ci coowal fond Covid-19 yéenekaay yu bari xëy yeggee ñu jàpp gi waa division des investigations criminelles gontoo démb lii quotidien ne dikkay ci culture bi la dóor bu baax a baax Baba Amdi Abdou Aziz Mbaye styliste bi di Sadia Gueye Mamadou Ngom ñaak ñeneen yéenekaay bi ne ña nga ca garde à vue. Simon Kouka bu mouvement Y'en a marre yéenekaay bi ne mi ngi ci contrôle judiciaire ñoom ñépp dañoo njortu ne dañoo def détournement de fonds maanaam koppari Covid booba dañ caa tëgg wëndeel. Enquête ci mbiram Covid booba ne la machine judiciaire sambal journal booba it yeggee ñu bari ni ñu gontoo teg loxo démb Les Échos ne toll nañu ci fukk ay DAGE ay fournisseur ay intermédiaire ñoom ñépp ñi ngi ci garde à vue. yéenekaay bi ne Baba Amdi dañoo njortu ne téeméeri millions ak fukk ñaar di 112 millions yi mu jot justificatif ya ca war indiwu ko Mamadou Ngom ñaar DAGE ministère des sports ba woon ñu ne dañoo njortu ne dafa def ay fausse décharge. Mouhamadou Sène moom lañu koy toppe mooy njortu ne njëgu gel hydroalcoolique ya daf caa ëppal maanaam daa yokku njëg ya. Vox Populi yeggee ñu yooyalee xibaar lataa munoo xamal ne Mansour Faye jot na démb notification interdiction de sortie du territoire am maanaam xamal nañ ko ne réew mi mënu koo génn xamal ko itam lu waral ñu aaye ko tukki. lii quotidien ne Mansour Faye reçoit enfin sa notification. journal bi ne moom sóora xam na fi mu ne lan moo tax yoon di ko aayee génn. yéenekaay bi ne notification booba ñu ko doon jox moo waraloon convocation démb ca dikk ñeneen ñu convoqué tey lañu l'observateur di xamal. journal bi ne banqal sa baaraam Ousseynou Ngom DAGE Mamadou Ndiaye directeur de la prévention bu ministère de la santé Moussa Sam Daf directeur hôpital Dalal Jàmm Babacar Sène directeur hôpital Kaffrine Lamine Diallo comptable ca hôpital Youssou Mbargane ak Alioune Badara Diop comptable hôpital Pikine. journal bi ne ñoom ñépp convoqué nañu leen tey te bu nu maywul danañu leen déféré ca procureur. journal bi ne ñooña seeni maska wadd ci xaalisu covid bi ak ni ñu def ak moom. Simon Kouka mi yéenekaay booba ne tudd nañ ko ci tey yoonam newu ci ma ngay indi leeral booba lépp yéenekaay yeggee ñu njombe yi rapportu 180 page bi wane ci xaalisu covid booba ak ni nu ko doxalee. journal bi ne bokk na ci ab surfacturation wu $2 milliards ak juróom-ñaar téeméeri millions yu am ci njëgu ceeb bi nga xam ne dañu ko waroon a jënd jébbal ko askan wi $10 milliards ak juróom-ñeent it yéenekaay bi ne def nañu koy dépense yoo xam ne jotewul dara covid 19 bi mu xewee ca ministère de l'urbanisme guñ doon jënd ay bac à fleurs. ñetti agence de voyage yu benn nit moom yéenekaay bi ne am na fukki marché ak juróom-ñaar yu mu gañe ngir fourniture médicale maanaam jaay mbir yu ñuy fajee ci njëg lu toll ci $10 milliards ak juróom te amuñu ca benn expérience maanaam du seen liggéey. booba lépp yéenekaay ma nga ñuy xamal lu tax Baba Amdi Abdou Aziz Mbaye ak Sadia Gueye ñu garde à vue leen démb. leneen lu xew démb lu nu Les Échos di yegge mooy procès gone ga faatu woon ca clinique des Madeleines yéenekaay booba ne la procès de l'horreur moo amoon démb ca tribunal bu Ndakaaru. liir booba faatu woon ca clinique Madeleine journal bi ne way juróom bu góor nettali na mbir mu daw yaram démb ca tribunal ba ne dafa gis doomam kanam gi yépp lakk dënn baak biir ba. procureur bi nag juróom benn weer la sàkku ñu daan ko infirmière bi nurse baak pédiatre ba. journal bi ne couple sale googa itam ma ngay laaj $1 milliard ndàmpaay. enquête ne booba lépp atte ñaar fukki fan ak juróom-ñett la ñuy joxe verdict ba. yéenekaay bi noppi ca loola yeggee ñu kàddu yi jaraaf Youssou Ndoye mënu woolu woon démb ca division des investigations criminelles ngir coowal suuf gu ko soxal mu ne gaa yi daal li ñuy wut rek mooy énervé ma maanaam merloo ma bala ñuy àgg ca loola ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.